xam ne yéen a ngi seetaan seen télé bu mag bi di Leral TV mu mel ni ñu ngi fii tey Mbacké école 2 ci spectacle bi nga xamante ni moom mooy spectacle Doudou Yaatal Art ku ne xam na ko tey ñu ngi ak artiste tur bi Mor Diaw. Mor Diaw ban tur nga bokk. Yaatal Art. Yaatal Art mu mel ni yow ban rôle nga fay joué. man fu ñu ma jox rek ma suyee fa. waaw polyvalent nga daal. waaw polyvalent la waaw. d'accord nan nga gisee théâtre Bawol au niveau de Touba. comme Touba ak Mbacké ba Diourbel sax nan nga gisee théâtre bi. waaw théâtre fii moom daanaka yomb na yombut ndaxte daanaka dafa bëri ñoo xam ne lii di woo xëyuñu ko ñun moom dañu am nekk ndaw yoo xam ne théâtre mooy ñor ak bëgg-bëgg te ku ñu si jàppale ñu jël te fu ñu ko déggee fu mu amee ak fu ñu koy defee ca xam-xam nekk fa rek dañ koy dem jëriñu fa. nga nekk jeune est-ce que yomb na tamit nga dugg ci milieu bu demee ni art est-ce que yomb. non yombut ndaxte tey jii nii boo toogee say parents na damaa bëgg a def théâtre duñ nangu ndax li ñuy dégg théâtre ndax li ñuy gis ci télévision yi ñun ñi nga def jàppoo loolu théâtre te loolu théâtre loolu moo tax fi ne pour nga def théâtre fii nii milieu bi nii comme nga nekk ndaw yombut waaw. léegi théâtre comme mooy lan moom. théâtre mooy dañuy xool li nga xam ne moo nekk ci biir kër yi ñu génn ko yeete. waaw yeete. d'accord maa ngi lay remercier lan nga ci yow. waaw baax na jërëjëf kontaan naa merci seen site bi ñu ñaan ko ret comme site yi gën a kawe si kaw ret mu àgg fa waaw. merci beaucoup Mia kon maa ngi lay ziar di jaajëfalaat mboolem téléspectateur yi nga xam ne ñu ngi suivre sunu chaîne bii di Leral TV aca moom ma ni damay daal di amaat Fadal ñëwal aca Fadal moo nekk ni borom li nu moom maa ngi lay ziar waaw di la ziar bu wér waaw borom fee Yaatal Art waaw Yaatal Art Fadal maa ngi lay bëggee yaa ngi teew si bisu Doudou bi waaw naka nga gisee programme bi tey waaw programme bi daal commencé gud waaye mooy waaj a commencé bu commencé dana mel ne toq su bënn sañ béréer ndax naanaan moo xewle ñu ne ko Doudou mu Yaatal Art moo xewle te bu xewlee ñëppay teew noonu la demee nag nee naan daanaan ci ndaa lay naan su maree naan ba tax na gis nga ko artistes yi bu wootee ñëpp day ñëw ndeysaan bàyyi seen lépp tubaarkàlla teew fii ci bés bi artiste nga tubaarkàlla di nekk fi nga xamante ni mooy Yaatal Art naka nga gisee troupe boobu ak itam seen yëg-yëg lan la demee waaw troupe bi moom nekk na ñoo xam ne ñu bëgg théâtre leen nekk ci di ci dox nag di ci yëngu waaw noonu lay demee rek théâtre moom bëgg nañ ko te ñoon ci waar bi yàlla baax na dina yow ban kii nga fay yow da ngay imiter wala non yaa pari imiter lépp laay def théâtre daal laay def man kon la cuq daal nga dem waaw d'accord naka nga nekk en tant que nga nekk jeune dugg ci art bi dana jafe pour yow ci sa koñ ak ñi nga xamante ni mooy wax yi ngay dégg ak yooyu nan nga koy gérer loolu waaw mbir moom boo nekkee ci lenn da nga koy gëm ba pare buñ ci déglu lenn ndax nit ñi bu leen dégloo doo def dara noonu la demee nag lan nga ci yokk lan nga ci yokk lan laa ci yokk waaw dina xam ne dugaare rek bu jeexee jeex na jaajëf waay aja bég naa léegi damay am kan mooy ñëwaat waaw léegi waaw ñëwal sama doom day laay am aca ndeysaan kii mooy kan tubarkàlla du ma ko présenté nee naa ndaanaan ci ndaa lay naan su maree naan ba tax na gis nga ko maa ngi lay ziar waaw maa ngi lay ziar bu baax a baax Omar yow sama ndaanaan nga maa ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax Thierno bi boo la di wax ne bis bi moom macha allah kontaan nañ ci bu baax a baax a baax a baax. ban yëg-yëg nga am bis tay bii ñoo ko dundee. waaw xam nga ñun dañoo bëgg théâtre ñun théâtre moo ñuy dundal moo tax théâtre lu mu woote rek keneen ko woote da ngay xaar waaw ba tax na bés bi kontaan nañ ci bu baax a baax am ci mbégte di ko ñaanal at mu dikk yàlla na dàq at ma ca des ñu ngi ko koy ñaanal bu baax a baax parce que moom Garmi la ndaanaan la te moom bu xewlee wax dëgg fa yàlla ñëpp a war a toog xaar waaw. Yaatal Art nga nekk naka nga gisee théâtre Bawol au niveau fii ci Diourbel ak yow itam fi nga nekk muy Yaatal Art lan nga fay joué ak itam ban acteur nga ci wàllu théâtre bi nouveau de Bawol. macha allah waaw compagnie théâtrale Yaatal Art moom compagnie bu macha allah bu am doole la ba tax na xale yi fa nekk ñëpp a bëgg théâtre waaw man nag maa ngi fay représenté communicateur waaw lépp information boo xam si ne rek foofu lay jàll maay ki nga xam si ne maa koy jàllale. ñi ngi liggéey ci théâtre social bi di lu am solo parce que xale ya fa nekk dañoo gëm seen bopp parce que théâtre boo ci nekkee da ngay gëm sa bopp rek xam li nga bëgg xam li la si dugal moom mooy lan loolu moo tax di wax ne nañu bàyyi xale yi ñuy def théâtre Omar dañoo war a bàyyi xale yi ñuy def théâtre ba tax na am na ñoo xam ne talent la ñu am mais amuñu ku leen jàppale lan ngay wax ci loolu waaw loolu dañoo war a wut génn wëri ji ko gis nga nit bu fekkee da nga nekk ci béréb di liggéey amoo ku la jàppale da nga war a génn nga dem wëri ji ko nga génn wëri ji ko liggéey parce que liggéey rek moom la gars yi di wax boo liggéeyul boo yëgee kaw seen day feeñ loolu la gars yi wax Omar waaw. dem def ay formation di lëlu di def ay formation. macha allah loolu parce que formation bi mooy base bi
bu fekkente ne def nga ko soo yéegee ci kaw scène da ngay xam ne kii dafa def formation ba tax na gars yi kon dañuy dénk képp koo xam si ne comédien nga nekk ci diwaanu Bawol bi nga dem liggéeyi ji waa parce que boo liggéeyul boo yéegee day moo lay may nga am plastique ak yenn kii yi nga xamante ni moom ngay wane pour boo yéegee di kaw scène comme li ngay wax léegi daal waaw formation mooy base bi rek moom laa la wax léegi mooy base bi nga xam si ne mooy baasu théâtre parce que dañu war di liggéeyawaat génn xale yi nekk Bawol ñu génnaat ñu gisaat leen ci beneen level ñuy feeñ ci leneen di def leneen yaa ngi comprendre kon nañu bàyyi xale yi ñuy dem di defi théâtre. lan ngeen bëgg ak seen avenir ëllëg ci wàllu théâtre bi. waaw macha allah Omar ñun suñu compagnie xale yi fa nekk dañoo bëggante bëgg nañoo gis suñu bopp ci fu kawee kawe fépp foo xam ne artistes yu mag yi ñoo ngi fa rek bëgg nañ fa di fa gis suñu bopp di wax ne site bi nga xam si ne mooy li ñu moom ñi ngi koy ñaanal ca kaw ca kanam Omar sama waa ji sama xarit Thierno Bibo la woon dégg nga sama waa ji mat na waaye tubaarkàlla ndama ngi ci gàcce ngi ci kenn du moom bëgg naa ko Bibo doom day ak bàyyi acca tubaarkàlla ni lay demee saa su ne kan lay amaat bi nan nga gisal lii ak yëg-yëg ban nga am waaw xanaa am contentement bu baax a baax ndax Doudou suñu élément la ñu nag moom ñoo bokk nekk Yaatal Art di liggéey muy Yaatal Art di Bawal ndeysaan gone yi am jom yooyu nga xam ne théâtre rek la ñu bëgg ndeysaan lépp doxuñu ci daraay ñàkk fulla naka nga gisee Doudou ban comportement la nekkee ci Yaatal Art ndax xanaa dafa saay wala dafa ree wala nan la dem non xanaa comportement bu rafet rek ndax mën naa ne wolof yi dañuy faral di wax ne nit ki mën naa xewle luwe ay 16 mais ay nit kenn mënu leen luwe te gis nga bis bi ni mu demee tey nit ñaa ngi dem nit ñaa ngi ñëw ñi ngi dugg ak génn macha allah nit ñi wuy si nañ ko kan maanaam bu fekkee ne maanaam da nga am bon comportement bu rafet nit ñi dañ lay wuy si waaw loolu la wane ci biir Yaatal Art moo waral ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir Yaatal Art ñun ñëpp ñu ñëw jàppale ko ci bis bi ndax bisam suñu bis la waaw. ndeysaan mu mel ne yaa ngi Yaatal Art naka nga gisee turu boobu ak itam yéen seen ay activité lan la. waaw man maay président Yaatal Art waaw man maay Xaadim président bi mais gone yi am nañ jom chaque jour dañuy répété chaque jour ay formation ci lañ dëkk dañuy répété théâtre la ñuy def defuñu leneen théâtre la ñuy def chaque jour nag ñoo ngi répété ndax bu fekkee ne da ngay def théâtre maanaam te doo def répétition mën naa ne na nga ko war a dundee doo ko dëgg te nit ki lépp lu muy def dafa baaxoo dem jàng ci ko wut ci xam-xam ndax bu fekkee ne da ngaa ñëw rek jékki-jékki rek jaar ci kaw ne pël daal di siiw sa wàccaat day gaaw mais bu fekkee ne da ngaa jaar ci tur bi dañ lay jàngal éduquer dañ lay orienter dañ lay defal li nga xam ne moo di sensibiliser nga xam ni nga war a waxee xam ni nga toogee xam lan mooy théâtre base théâtre lan la ndax bu fekkee ne nit ki dafa ñëw yor loo xam ne xamul lan la du ko mën a utiliser da koy foowee ndax nee nañ loo xamul doo ko jox gëddam ñun ñi nga xam ne xam nañ théâtre dañ koy jox gëddam yenn yi ñàkk fulle yi nga xam ne maanaam ñoo ngi koy wax di ko yàq ci di ko teg ci suñu der ñun ñi nga xam ne ñooy artistes comédiens yi ñun nekkuñu ci ndax xam nañ bu baax lan mooy théâtre ndax yu bëri yu ñuy xëpp ci suñu kaw nekkul na ñun théâtre kat yi ñoo koy def ñeneen ñoo koy def ñoo xam ne duñu artiste comédien waaw noonu la rek la demee nag yaa ma gën a xam. Xaadim maa ngi lay ziar di la gërëm macha allah kontaan na. waaw jaajëfal naa leen bu baax a baax dinañ ñëwaat léegi ci kanam incha allah jox leen di daje ci kanam tuuti ñu dugg ci biir xool affaire yi ak gars yi nan la ñuy taxawee incha allah téye leen foofu. xool leen bu baax a baax ne ma ko waxee woon sànq bi may jógee fi nga xamante ne mooy Yaatal Art mu mel ne maa ngi ak Fallou Bey n'est-ce pas mu nekk troupe boo xamante ni moo nekk fa la nga xam ne mooy Touba ban troupe la. waaw maa ngi nekk troupe théâtrale Bokk Leeral. Xaadim mu mel ne yaa ngi teew ci bisu Doudou bi sa taxawaay tey ci bis bi ak naka nga yëgee ci bisu tey bi. waaw franchement ñun ay comédien lañ aussi képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci culturel dañu am envie pour ànd ko ak yow quoi. théâtre culturel. waaw parce que lii dafa bokk lii dundal suñu métier bi quoi le fait que ñu ngi amal ay événements yu demee nii dañuy gis ne kon métier bi mi ngi dund bu baax a baax a baax ça me fait plaisir na pour may teew ndax ki ko xewle dafa doon suñu nit aussi dafay jokkoo ak ñun lu bari daf ñuy wan ak cofeelam tamit ci ñun ba tax mu jël lu toll ne invité d'honneur tabbuñu ko ci bis bi aussi kon lu ñu am ak lu ñu amut ak lu ñu mën di jàpp dañu koy bàyyi ñëw teew ci bis bi en tout cas am nañu mbégte bu baax a baax ñëw teew fii. ndeysaan mu mel ni gis nga théâtre Bawol ni ma koy waxee saa su nekk bu ñun la ñu teg ci suñu der bi ndeysaan waa Bawol gëmuñu seen bopp waa Bawol mënuñu jouer théâtre te gis naa fi talent boo xamante ni xale yi ñu ngi ko yore lan ngay wax ci loolu. waaw actuellement nii Bawol moom y a beaucoup de talent quoi parce que tey bëgg nañ ko aussi ñi ngi siy def seen yéene quoi nit ki moom lépp lu mu bëgg rek gëm ko man dana ci topp incha allah mais tamit bu fekkee ne bëgg nañoo atteindre suñu objectif li ñu bëgg dañ koy jéem a gëstu
ndax gëstu gi ñu koy gëstu mooy waral ñu xam ko te buñ ko xamee dana ko mën a appliquer ni mu waree quoi. le reste nag mooy bawol gëmuñu seen bopp wala bawol duñu dem man gëwuma loolu quoi parce que bu ñu wax ndaanaan yi dëgg bawol fii la fekk baax képp ku ñuy tudd mu doon ndaanaan boo ko gëstoo ba ci biir fii bawol la soxee ko kon ça veut dire que meññiteef bawol moom franchement laneen lañ war a doon bawol ay yaafu suñu fi nekk gëwuma loolu bawol mënuñu dara gëwuma loolu quoi mais le reste mooy ak luñ ci nekk nañu essayé tamit di ci gëstu bu baax a baax parce que théâtre moom partage la. di lëlu yooyu yëpp day tax nga am benn talent bi boo taxawee ci kaw seen ñu xam yow artiste dëgg nga wala doo artiste. waaw exactement parce que tamit formation la ñu wax parce que nit ki lépp lu mu nekk faa mu formé wu ci quoi am na ay cadre yu nekk fii nii yoo xam ne franchement ñi ngi jàppale xale yi ñu ngi leen di formé bu baax a baax kon débutant yi nga xam ne ñu ngi door a dugg ci métier bi faaw ñu nangoo di formé wu faaw ñu nangoo côtoyer ñi nga xam ne ay metteurs en scène leen ay formateurs leen fii ñu dem di formé wu parce que tamit ay événements yu bëri ñu ngi fi ama gars yi ñu ngi évoluer bu baax a baax lu demee ne waa fac su ma juumul ñoom ñu ngi essayé di regrouper xale yi pour di def ak ñoom ay formation yaakaar naa le 20 su ma juumul le 20 ba le 24 ñu ngi war a def benn formation yoo xam ne mi ngi nekk résidence Kër Tons waaw participation 5000 francs la xale yi nan ñëw ñu participer foofu noonu ñu ñëw ñu formé wu comprendre parce que c'est très important kenn moo koy animé ñu ne Alassane Gueye aussi Moustapha Seck gars yi nañ ñëw ñu dagg 500 parce que tamit nit ki bu la bëggee formé daf lay jaral quoi 5000 francs yomb na 4 jours ñu lëlu ko ak yow def ci yow lu ñu bëgg a def ak yow su fekkee boo ci jugee dana am lu mu la apporter quoi gars yi nañ ñëw ñu bokk foofu noonu. d'accord merci beaucoup daanaka Khadim kontaan naa. ok merci amal jàmm. jaajëf léegi maa ngi waat ak beneen ndaanaan tubaarkalla naa leen ndaanaan ci ndaa lay naan ba tax na ki nga xamante ni moom mooy di Cheikh Fall ndeysaan ñu xam ko bu baax a baax Cheikh Fall borom li nu moom Cheikh nuyu naa la. waaw maa ngi lay siyaare Amar yaa ngi ci jàmm yaa ngi am jàmm bu baax ah di siyaare waat joxaat sa wàccuwaay bu baax a baax. mel ni yaa ngi teew ci bisu duudu bi tubaarkalla sa xarit sa doomu ndey ban yëg-yëg nga am tey. waaw suñu doomu ndey moo ay ki nga xam ne moo di duudu tey dañ ko war a nar a defal lu rëy loo xam ne maanaam tey bu toogee day kontaan ànd jàmm mi kontaan te xam ne waa li ñu moom li ñu nar a indi rek Sénégal toog di xoole quoi mais tey du yomb. rek Sénégal jëm kanam. Cheikh naka nga gisee théâtre Bawol tubaarkalla ndax artiste yi dañuy jékki-jékki rek ñu artiste la duñ def formation duñ joué naka nga gisee. waaw ndax talent moom boo xoolee rek nga koy xam ak ñu doonu talent mais boo jàngatee dëgg yàgg def aar yàgg xam-xamu aar bu yàggee boo xoolee da ngay xam ne kii defut aar. kii artiste la daal. ok. kontaan naa ci yow. ndeysaan ñoo ko bokk. tey du yomb non tey du yomb ndax bu nar a yomb rek tey waa li ñu moom dañ koy jël. waaw dañ koy téye ok ah. maa ngi delloo nuyoo bi. tur bi naka la. Ndeye la Ndeye Diagne. Ndeye Diagne. Ndeye Diagne ban tur nga bokk. tur bu Daara Jàmm 2. Daara Jàmm gan fan la nekk. fan la nekk. fii Ndamaat. Ndamaat. arrêt mu kan mooy seen bi. Ibou Diop. Ibou Diop. ah mooy ànd nekk benn. waaw ah d'accord ànd nekk benn naka nga ko gisee. ànd nekk benn li tax ñu lii ko ñun ñëpp dañoo bëgg a nekk benn. waaw te ay xale lan tamit dañuy soog di commencé. yéen a nekk benn ci seen biir. waaw wala Sénégal ñëpp dañoo bëgg ñu nekk benn. Sénégalais ñoo nekk benn. Sénégal ñëpp leen bëgg ñu nekk benn. ñoo nekk benn. waaw moo tax ngeen tuddee ànd nekk benn. waaw ndax ñun ñooy doomu Sénégal xam nga. ay xale lan dañuy doon di commencé. waaw ne théâtre Bawol bi nga dem demee artistes yu bari nañ leen di tooñ leen tuddee loo xamante ni nii en fait gëmuñu ko ban lan nga mën a jàngate loolu maanaam boo nekkee jigéen surtout dem di répétition ñu lay jiiñ naan la kii dafa bëgg a bon wala leen nan nga jàngate loolu. non loolu moom baatu ginnaaw ñëpp ñoo ko am te mooy loolu ñun xam na lan gëm aar bi waaw moom leen gëm képp kuy wax tamit dañ lay bàyyi rek xam se bu dee mag dañ lay jàppee comme suñu yaay parce que suñu yaay bu fekkoon ne li ñuy def nii lu bon la du ñu bàyyi ñu siy dem te kenn ku nekk li ngay def da nga koo bëgg waaw te ñun li dañ koo gëm aar bi dañ koo gëm moo tax li ñu si mën wax rek ñun mooy loolu. waaw daal waaw ngëm-ngëm bi moo ko Duudu nga ñëw fii teew fii naka ko gisee programme moom bi Duudu borom yaatal aar. dama see kontaan ndaxte Duudu référence la daal kon bu ñu woowee fii dañoo war a ñëw teew parce que borom baax la te fii ñun dañoo bëgg a ñëw toj ko. toj ko moom tasaaroo. tasaaroo yéen a ko pour mbax incha allah. 4-1. yaa ngi aja rang muy gaaw dinañ ñëw. yaatal aar.
jaajëfal leen bu baax a baax mu mel ne dellusiwaat nañ seen émission bi nga xamante ni tey jii moom lañ ñëw fii ci Mbacké école 2 mu mel ne maa ngi ak Diagne Sylla bi nga xamante ni tubaarkàlla moo yor li nga xam ne mooy référence Diagne maa ngi lay nuyu. ñu ngi lay delloo ziar bi te di la fay di la ndokkeel di la jaajëfal ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ci suba ak léegi yéen a ngi ko taxaw ci spectacle bi di leen gërëm di leen jox seen wàccuwaay Mouhamed Diagne Sylla la ambassadeur ci porte-parole référence TV di troupe boo xamante ni biñ ko sos ak léegi mi ngi def liggéey bu am solo ci théâtre Bawal. référence fan la nekk. référence mi ngi nekk Bawal Touba Kër Baylaat. mu mel ni yaa ngi ñëw fi tey ci spectacle bi nga xam ne moom la Doudou woote tey mu mel ni nag ndeysaan artistes yëpp ñëw wuyu si ko ban yëg-yëg nga am tey. waaw am mbégte ak contentement rek parce que le 16 moom le 16 su ñëpp la woon te yàgg nañ ko waaj ay weer ay fan ba tey ñu dem ba ay bis des ci ba instant yi ñu nekk ci. yéen it ngeen taxaw ci taxawaay ba am solo moo tax mbégte mi mënuñu koo takk fenn ndax Doudou daa bokk ci ñun Doudou daanaka boo déggee troupe bi mu bokk rek muy yaatal aar nga xam ne kii ci métier boobu la nekk te yaatal na aar bi tey boo gisee nit ñi niñ ko fekk see nga xam ne taxawaay bi am na solo. macha allah mu mel ni nag gis nañu théâtre Bawol artistes yi dañ naan ñuy amuñu xam-xam wala defuñu ay formation naka nga gisee loolu jékki-jékki rek ne artiste laa te defoo benn formation aussi tam c'est compliqué quand même. waaw xam nga c'est compliqué te parce que loo gis dafa am yoon. te mettre en scène yi dañ leen di respecter di leen gis ni ñoom ñi ngi doxal seen rôle te Bawal dafa am benn slogan bu ñu leen di bàkkee mooy ñoom amuñu physique mënuñoo tenir kaw scène mënuñu théâtre téléfilm waaw mais ñun ci nekk di ko liggéey gis nañ taxawaay biñ ci am gis nañ liggéey bu am solo bi nga xamante ne ñun ñu ngi ko ciy def te it nawloo nañ xam-xam bi nga xamante ni suñ mettre en scène yi ñu ngi ñu koy jox moo tax ñu ngi ciy liggéey bu am solo daal. macha allah mu mel ne kontaan naa ci interview bi nga ñu permettre macha allah xam naa dinañ ñëwaat pour gën leen a laaj yeneen i question ndax ñun ak yéen tey ba spectacle bi fin. waaw mu mel ne ñu ngi leen di xaar. waaw xam nga tey nag moom dana mel ni tuq sa bënn saañ ba réer waaw dana mel ni mbaxal mu ñu liggéey asib ndax référence mi ngi waaj lu am solo loo xamante ni bis buñ ko exploité fii peuple bi danañ bég ñëpp danañ bég loolu man maa leen ko dégg maa leen ko pro incha allah rabbi kon baax na ragaluñu loolu internet kon ni ko taam di def ak yéen tey na ñu ngi woon fi nga xam ne moo di Mbacké Bawol nee naa la gone gi nga xam ne moo xew si jamono moo woote ñu gën koo xam si Doudou macha allah lu mu def day neex ba tax na nee naa la du ma ci wet benn yoon damaa toog ak ki nga xam ne moo di yaayam ndax nee na peccum li bu neexee nday jaay jàpp sa mbagg ba tax na maa ngi toog ak sama yaay maa ngi lay nuyu maa ngi lay fay asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu maa ngi nuyu di leen siyaare yaay tey ñu ñëwoon gis si li nga xam ne moo di programme Doudou bi ñu ne nag yow yaay yaam te nee na peccum ri bu neexee nday jaay jàpp sa mbagg tey nag ba bëggoon la laaj ban contentement nga am si li nga xam ne moo di bisu Doudou bi woote fi nga xam ne moo di Mbacké Bawol. waaw xanaa ma sant yàlla julli ci Muhammad sangu-sang yi di sant sama ñaar waaju sant papaam ndax lépp nag moom la ndax moo yar ci njabootam ci diine yar leen ci lislaam yàlla dogal nag mu bëgg lii génne naa ko ci nag ba sonn waaye bëgg-bëggam la ma di ko ci ñaanal yàlla na ko ci yàlla may ndam ay magam ak kii mooy sama taaw mooy magi Doudou ay magam yëpp ànd ak moom nag di ñu ko ñaanal yàlla ak ñi mu ko bokkal ñoom ngi ko bokk yàlla neen ci yàlla may ndam la fa leen cat ak saytaane fu ñu bëgg a yegg yàlla nañu fa yàlla yeggale waaw kontaan naa trop waaw. sama cameraman ñoo ko déggandoo nee naa la li fi yaayam wax rek doy na seede macha allah kaddu yi am na solo lool ba tax na Doudou li ko yaayam ñaana rek neex na lool ñu koy ñaana tamit li mu bëgg tamit yaa na ko continuer dem ba si teral ñi dayem ji nga xam ne moo toog fii tey si bisam bi am contentement bu baax trop ba tax na nee naa la su ma jógee fi nga xam ne moo ànd ak yéen fi ba programme bi di jeex ba tax na maa ngi toog ak ki nga xam ne moo di magi soxna si ñoo ngi lay fay bu baax soxna si tey ñu ñëw fekk la fi nga xam ne moo di Mbacké Bawol ku ne Mbacké na xam ne ki nga xam ne moo woote gone gi nga xam ne moo xew si jamono ñu gën koo xam si Doudou tey nag ñu ñëw fekk la fi nga xam ne moo di bésam bi yaatoom bi ñu woote ban contentement nga waaw Doudou moom sama xarit la sama rakk la yaayam mu ngi nuy toog moom moo ñu bokk jaboote dafa yàlla dafa def dañoo bokk daayira mu gis ma rek bëggal ma boppam yàlla def li am mu wax ma ko boole ma si ñi mu invité ma kontaan si torop loolu moo waral ma ñëw fii mais macha allah neex na kontaan nañ ñun ñëpp wax dëgg yàlla. kaddu yi am na solo buñ noonu la laaj lan nga koy conseillé lan nga koy gën a conseillé.
waaw li ma koy conseillé mooy na gën a jàpp bu baax a baax parce que théâtre métier la ngëm-ngëm la te mu ngi si moom te yaayam ñaanal na ko gis ko ñun ñëpp ñu ngi nii toog kon gëm naa ne bu ko gënee kii rek ci kanam lay jëm incha allah. mbokk sur internet ñoo ko déggandoo kon ni ko magam ji waxee rek nee naa la xale bu yoroo mën a bokk mag ndab macha allah kàddu yi am na solo lool ba tax na ñoo ngi ànd ak yéen fii ba programme bi di jeex incha allah.